asalaamaaleykum sama gars yi mbaa jàmm ngeen fanaano barikalla président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye démb ba mu jàkkaarloo ko waa yoon waxtaane nañ ay tomb yu bari seen droit wu grève waxtaane nañ it atte yoon te yàlla rek tax ku wét xam ne da nga dem bis bàmmeel waxtaane nañ fa it li nga xam ne moom moo di jafe-jafe yi ñiy atte ci réew mi am waaw kon la ca yem bu baax na waa Mbulañ Sey ñoom ñoo dajaloo di woo état bi wàllu ndax wàññi gi ñu wàññi mburu mi de andi na ay gàllankoor ba lu tolloog daanaka 80 boulangeries tëj nañ te boo sàgganul mbir yi dina gën a pire ñooy woote wàllu ngir état bi wuy si leen waa APR takk wenn say nekk ci ginnaaw Farba Ngom ne du ñu seetaan ñu koy faagaagal lu mu jar danañ ko def ngir xeexle ko moom Farba Ngom jël kàddu dal ne Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñiy jiite réew mi dañoo dégluwul message su yàlla xëy na waaw dal ne man bu ma naree dem kaso sax dinaa dem ak dignité du ma daw du ma dellu gannaaw te bu ñu càmbaree sama dossier danañ càmbar dossier wu ñu bari moom Farba Ngom boo sàgganul tey la assemblée nationale ci aljuma ji di yëkkati mbalaanum kiiraayam immunité parlementaire am waaw xale ba ñuy wax soxna sa ñuy wax Tabaski Ngom te mu tuumaloon Moustapha Diop waaw moom day yoon teg na ko loxo Tabaski Ngom ci affaire trésor inspectrice trésor teg na ko loxo booy jinne it génne nañ ko ca kaso ba yóbbu ko ci kanamu yoon ngir ñu mën ko atte loolu it yembala Sénégal gii ñu ne kon boo doon xayma ci armée yi 125e lañ jël sur 140 dans le monde waaw 35e lañ jël sur 38 en Afrique ñun suñu place bëriwul noonu de wallaay ndeysaan ñeen doog jàmm juma mu baax tout le monde